bismillahi rahmaani rahim li mooy maqaama ñaar fukkeel ak juróom benn ñu ngi koy xamee ci bu ñuy wax arraxtaw mooy petaaw am leetar bu nekk ci biir bu petaaw lan mooy petaaw araf bi dañ koy tomb araf ba ci des kenn du ko tomb ba leetar bi jeex. xaddasa solo na alxaaris ibnu xamaama mu ne xalaltu wàccoon naa sooxayel ahwaas dëkk la dee dëkk bu ñu tudde sooxayel ahwaas noonu la dëkk bi tudd laa bisat boobu maa ngi sol xolatal iwaas ko daayu ñàkk xaw ma dara wala bis ma sax fii xaja dëkk ba moo datan ab diir boo xam ni ukaabidu maa ngi doon jànkoo teg sédatan métit tartar wa uzzaji may màng ay yamana ay bis mus waddatan yu ñuul kuk mooy doon naa dund fan yu metti la bëgg a wax mel ni gaaf la ila an raytu ba ma gis ni ci sama xel ni te maa diyal mu xame continuer toog fii min xawaadil intixam yi bokk ci way jalgati mbugal loolu mbugal sa bopp la naa génne dëkk bi fa ramatoo ma ne ko jàkk xol moom dëkk bi bi aynel xaali ci bëtu ku ko bañ wa faaraxtoxa ma teqali ko moom dëkk boobee mu faaraxata talali comme ni ñuy teqali ko ab gent albaali bu ràpp bu kenn dëkkatul fa zaatu ma laxas dem an wasaliha jóge ci xot-xotam xot-xot mooy tuut ndox bu nekk ci mbalka kenn mënu ko tànk kon dëkk bi amul xéewal la bëgg a wax kamisal isaar yi mooy aji wok sama caaye arabu ne wok naa sama caaye kon jël na décision pour dem rakidan ma rëppatal sama naaru góor ilal miyaahi seeti fu am ndox alxisaari mu bari fu am xéewal xata isa surtout ba nga xam ne tukki naa men ha jóge ci dëkk ba marxalati ni ñaar noppalu arabu tukkee ba ngoon day noppalu wala mu fanaan dox bët sa day noppalu wa bootu ma sori sural layla tey ne riñaanu ñaari guddi te raat lii laa gisee parce que damaa feeñu ma seen ko xaymatun benn tànt madrobatun bu ñu samp wa naarun ak benn taal safara masbabatun bu ñu taal fa qultu ma ne aatihima naa dem ca tànt bi ak safara bi ñu taal ne la ali mun na am man an xa uma nandal sadan mar parce que kuy tukki da ngay mar ma am fa lu ma naan waxin la aw ajidu wala ma am ala naar ca safara bee ñuy taal xudan ku ma gindi teg ma ci yoon parce que xaw ma exact fan laa jëmati fa la man taxatu ba ma àggee ila zalil xaymati ca ker tànt ba raaytu laa gis xelmatan ay xale rooxatan yu civilisé xale yi set nañ wa taarate wa saaratan benn affiche bu ñu wekk mar moo xatan bu ñuy xool ku fa romb il faut nga liir ko door a dem wa seexan ma gis benn paa ali boo xam ne ma nga sol bisatum benn tëni saniyatun bu seer wala di nekk ci peggam faakiyatun ay furwi janniyatun ñu ñor xom fa xayetuhu ma nuyu ko su ma taxamoytuhu topp ma sor ko dem toog ne bala moo yaakaar ne dama koy xaaraan fa daxika mu ree ilee jëm ci man wa asan mu rafetal a radd ali na ma faye nuyoo waxaala mu ne ma loo may soree nii alaa tëj li soxnaa bëggoo toog ilaa man dend ak koo xam ni te rooxu dana yéeme faakextoo furwem xoola façon furwi bu nee ngi nii wata sooxu aussi yow ci sa bopp da nga namm mu faakatoo mbóoranteem saa boo ñibbee nee na fa jal sama toog li ixtinaami muhaadaratihi ngir profito ci waxtaan ak moom xam-xam laa li iltihaami maa bi hadratihi de laa li iltihaami maa bi hadratihi nekkul pour lump la teew ci peggam ci ay lekk loolu taxumaa toog fii na safara bam feeñalee nag an adabi ay xam-xamam ba mu commencé waxtaan wa kasara mu siiñ an yaabihi bëñam ya sellam yi araftu laa xam ne annahu kii abu zeydin la ci nan laa ko xamee bi xusna molahi ci rafetu xam-xam yi ñu xoromal yi muy wax nii wa qubhi xalaxihi ak ñaaw ak bëñam yu xuur yi bëñ dafa kadam ba mu ree laa ko xamee fa taaraf naa ñu xamme konte nag xii ni isin jamono booba wa xafat yi daal di may wër farxataan ñaari mbégte saate isin ci jamono boobee walam addari xawma bi ayihima ban ci ñaari mbégte yi anaaman xawma ba léegi addu fa moo gën a yaatu le faraxan ci kontaante wa afa moo gën a matal maraxan dégg ci mbégte abi isfaarihi ndax bët set gi mu nekk min duju nati asfaarihi jóge ci lënd mi tukkeem ye day tukki rek aw bi xis bi rihaalihi wala naataange dalam bi baadi imhaali ginnaaw bekkoor am na ay temps amul dara léegi nag wa taaxat bëggoon nag
nafsi sama bakkan ila an afudda ci ma tayyeti xat ma sëree kaste secret pour xam lii fan la jële koom-koom bi wa abtu na ma xam daayat yusrihi lan moo woote koom-koomam bi fan la ko jële fa qultu lahu ma ne ko min ayna iyaabuka yow fan nga bàyyi ko sag ñibbisi fan la bàyyi ko wa ila ayna insiyaabuka sag sotoxlu sag dem foo jëm foo bàyyi ko ak foo jëm wa bi ma ci lan imtala at la feese iyaabuka sa gafaka ak xaalis sa waxande fa qaal man amoon max damu ñibbisi gi moom fa min toos maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax toos waa amal maqsadu jëmukaay bi maa ngi jëm dëkk bu ñuy wax soos waa amal jëdit koom-koom mi nag alesti bi nga xam ne asabtuha trouvé naa ko ni am naa ko fa min risalati mi ngi bàyyi ko ci benn lettre boo xam ne iqtadabtuha maa ko bind iqtadabtuha maa ko faq mooy maa ko bind maa ko kër bind ko maa ko oralu fa saaltuha ma laaj ko an yafrosi ma sàkku ci moom an yafrosi ni mu lalal ma déqlatuhu secret lettre bi nan la ko bindee ba mu waral koom bi waaye surada ali mu toftaleel ma risalatu leetaram bi ma daal koy copier fa xaal ma ne ma doona maramike dabul sa càkkute bi xarbul basuus guerre bu ñu wax basuus durée 40 ans li ngay laaj nii xar basuus ko gën a yomb aw tas xaba nii wala lu dul xanaa nga ànd ak man boog ñu ila suus ñu dem suus ma mën a am temps waxal la xaar nee na fa saabtu ma ànd ak moom ilayha ñu dem toos xaxëran ci noteel parce que xam-xam jaral na ma ko waa akaftu ma sax alihi ci abo zeydin bi haa ca toos suhran 1 mois waxu moom yaxulu ni mu demee dolli ka saati taali kaasu dunde yaakaar bis ma yaakaar ne bu xëy na ma ko wax rek mu du waxi leneen way jur ni mu dema diriloo ainata tamili berlo nga muñandi ko waxin la hatta iza xarija ba xat sa dire sama xol waaye la ñu not sabri sama muñ mënatuma muñ foqatu la mën ko innahu lam yëpp xaddisu lakk pour yow ilatul benn lay wala fil muqaami wala lii amatuma fil muqaami ci toog ci dëkk bii te ilatul benn xememtef gis nga wa fi xadin ëllëg asdur danaa jajji xuraabal benn baax ñu teqal ko ëllëg ma xëy nu gol xam boote doomam wa arxalu ma laxas an ka teqali koog yow bi xufay xoneynin ci ñaari boote xoneynu mooy loxo yi neen ndeysaan xaal ma ne ma xaasalillah yàlla tere an uxlifaka ma di la fausse li ma la digoon aw uxaalifaka way mu wala may wóoteeg yow wa ma arja u yéexiwu ma an uxaddisaka soloola affaire bi illa li u labisaka lu dul ma téye kese parce que yaa may wettale ma la ko waxee boo xëyee dem loolu moo tax waxuma la ko nag léegi nag isa konte moo nekkee xadis tarafta di am sikki sàkk bi aydati sama dëxal bi ma la dëxoon nga yaakaar dama lay wor wa araaka xiirtal la zannu su njort bu ñaaw bi mu ba aydati ne nga ne danga may sori léegi fa asax ubbil sa nopp nga xarawlu li xas si séerati sama histoire njàngat al moom tamit bu yàgg bu diire la nag bu gudd la waa adifa bu ko defee nga daal koy dolli ila axbaaril faraji ci xabaari solution baax da séddati ginnaaw bi jafe-jafe amee fa qultu lahu ma ne ko haati indi rek fa ma at wala téye la ga say buumi saaw gudd na mooy bari ngay toppale xam nga yow mi yeew sa fas bi ci mbooy gi mu dend ak toolu jàmbur bi nga guddal buum nga mu lekk toolu jàmbur mu ngaan buum ngee gudd seetlu ma ko woon wa wala aka tiit li xée la ko say fexe fa qaala abu zeyd mooy nettali nee na yàlla ma xamal ne ana dëxër na ko jamono al abosa bi aji ñàngal alxaani mooma sànni woon ila toos may di wër ba àgg dëkk bu ñu wax toos wa ana man yow may si jamono booba faqirun ko ñàkk laa aw ma dara waqirun ko dis gann ki borde ba ma nekk ci dëkk ba laa fatili aw moon tus wala naqira aw moon dara fa aljani daal may poussé safarul yadde ne ñàkk ila ta tawq ci caqoo bi day na ay bor lépp ay bor yu bari fa dantuma lépp li soo il ittifaax ngir ñàkku tawfiqul ilahiyé parce que man nga lépp koo xam ne mën na la yombal mën nga lépp ko compliqué mi man waajoo xam ne huwa asirul axlaaq kuy compliqué ay jikko la moom laa lépp wate waxam duma defe woon te sànni yen na faax jàppane njarti ne dëkk bi dina dox fan yi
fa tawassatu ma yaatal fil infaq ci financé may jënd rek ay matériel di financé di lekk lu neex lakk sama dibi fa ma afaxtu ximulikuuma xatta bahazani lu dul dominé na ma day noon bor boo xam ne la zamane war na ma xaquhu aqam ma war ko fay wala zamane taqook ma ne du ma bàyyi mustaxiqoo ki yelloo bor ba ki ma ko lebaloon ne du ma fi jóge te fayu ma ko fa xertuma gëlëm nag fi am ri sama mbir wa atlatuma xamal xarimi kooku ma lebaloon ala usri sama jafe-jafe waaye fala mi saddix dëggalul imlaaxi sama ñàkk mu nee na am naa dama ko bañ a fay wala naza bàyyiwul an irhaqi sa mu bundu xat fu ma fekk ci mbooloo toroxal ma bundu xata rek ba li fi nekk jedd farlu na sax fii ta xaad yi nee na damay kalaame wala jëmu nuur fi ixtiyaadi ci omat ma ilal xaad yi pour mu yóbbu ma ca lan procureur wa kullama xadaxtuluhu saa bu ma ko torox loolee wax ak moom ndànk fil kalaami ci wax wastanzaltuma sàkkoo wàcceelu mel ni ci moom rifxal kiraami jàppandal ñu baax ñi parce que ñu baax nañu jàppandal den ku ñu jëflanteel wa raqab doo ma xamem la ko fi an yanzura lii ci mu xool ma bi mu yaa saratin ci yombal aw yunzura ni wala mu muñal ma bokk ilaa may saratin ba ma oomal xaal ma ne ma laa tadma bul xamem fil inzar ci muñal di la muñal ba nga laan ba nga oomal waxte jaani no daara ànd ak denc wurus denc nga alal da nga ma bañ a fay mu ne ma fa wax xaqika géñ naa ko ci sa àq ni maatara doo gis masaalikal xalaas yi benn sóobukaayu mucc yoon ba mën a mucc awtorée nii loolu danga maa wan sabaikal xilaas yi sellitu xaalis bi seggitu xaalis bu sell xaalis bu tooy xep nga may wan daal jàmm door a am nga fay ma sama bor bi fal maa raytu ba ma gisee ihtidaad la da dihi takk xulum bi muy xulum métti na wa an mu wóor ma ne laa manaasa njuuy laa manaasa li aw ma benn njuuyukaay mi yeddi ci kattanam moom ëpp doole saa xam tafu laa xuloog moom ma ne ko yaa ma lëjal da nga ma fay ko métti na xuloog moom su ma waasab taxu topp ma xeex ak moom rek kur peñi takk xam tax ma xeex ak moom li raafi ni ngir na ma kalaame illaa waalil jaraimi ci commandant bi nga xam ne mooy atte grave fra délit commandant gendarmerie foofu laa bëgg mu yóbbu ma fa laa ilal xaakim de wax ma ay commissaire yi de filma zalim yi ci atte ay tooñaange xaakim commissaire police xam nga lu muy atte kii mooma saaga mooma ameel bor mooma xeelu loolu lay atte waaye commandant moom bu deret tuuroo fañ koy foofu lay atte ba jëm de moo tax ma xeex ak moom toj bët bi deret ci tasaaro pour mu yóbbu ma gendarmerie ñu ne ko waaye yow lu tax nga def lii mu ne li ma kaana parce que lim nekkoon bala xani di agsi ci man ci xabaar ci lan min if daalil waali gënal gu waa dëkk bi gënal commandant bi ñu ne commandant bi moo gën a baax commissaire bi wa fadli ak ngëneelam nee nañ dafa baax wata saddudel xaadi yi ak compliqué commissaire police bi boo wax li ak nayam neen du mayee dara comme que kee dafa baax nañ yóbbu histoire bi foofu fala maa xadar naa ba ñu dee ba teew nag baaba amiri toos ci buntu commandant toos bi anas la ma wóore ne anni la baasa fii toppale amu fi wala boosa njuuj njaaj amu fi parce que daaytuma demandé dawaatan daa wa bay daa ak kayit bi ma ko indi la ma ansatuma bind risalat na leetar raxta bu pettaw leetar baa ngi nii leetar bi benn araf bi du am tomb araf ba ca des day am tomb araf ba ca topp du am tomb ba ca des day am tomb ba leetar bi jeex nee na axlaaqu sayidina maa ngi tagg commandant bi nee na jikkoy suñu sang bi to xabu dañ ko sopp jikkoom bi baax na ñëpp ko bëgg waaye yolla ba dañuy sax bi àqawati yi ca kuuram ba toujours ni ñaa ngi toog ci kuur bi mu di leen may xaalis waxur boo jege ko rek toofun ay may jege ko rek boo ko jegee rek da nga am xéewal gis nga axlaaqu sayid gis nga alif amul tomb xaalonko am na tomb gis nga laa amul tomb xaaf am na tomb siin amul tomb yaa am na tomb deel amul tomb noon am na tomb alif noonu ba leetar bi jeex nee na woon na yoxoo sori commandant bi loolu téléphone yàqule la alkande la waqulatoo xaritoonteeg moom nag woo nasabun askan la moom waxaat yaatoo dogoog moom nasabun coono la wa xarbuhoo ñawkaam zalixun dafa ñaw waxin la wa suubuhoo jumam taxtalox may melxeti
wa zalfoo jombaloom ni mu téye boppam bañ a mooy yàlla bañ a def caaxaan nii zaana rafet na wa qawimu nahjihi yoonam bu jub bi doxalinam bu jub bi baana fës na ñëpp ci teg seen bët wa zihnuhu xelam mi xàll ba wëlbatina mbiri wa jarba mu testeleen wa naatuhu melokaanam ay jikkoom sarraxa siiw na ci penk wa xaraba mu siiw ci sow sayyidun xullabun sabooxun mubirun fatinun moxribun azufun ayufu leetar bi sax neen da ciy way nee na sayyidun sangala boo xam ni xullabun day lu wëlbati mbiri côté bu ne sabooxun raw na ay moromam mubirun def ko yiw la fatinun ko am xel la moxribun ko tumu rànk ay may la lu muy may kenn su ko mayee asofun ku jombale boppam lu bon la ayufun ku siba def lu ñaaw la ba pare moxlifun mutlifun axar faridun nabihun fadilun zakiyun anofu moxlif arab da koy wax pour xas arab da koy wax pour tagg moxlif mooy koo xam ne lum la dégg da la ko jox mais moxlif loo xam ne bu la tëkkoo ba ñëwee mu defal la lu baax mooy moxlif ndeysaan bu la tëkkoo boo ñëwee ay ree nga fay génne ak kontaante mutlifun alalam day partager rek di joxe rek axaru dafa leer nañu ngir jaamu yàlla faridun ko raar la nabihun ko kawe daraja la faadilun ko baax la zakiyun ko intelligent la anoful ko jomb def lu ñaaw la moom muflixun sax in abana tabbun iza naaba hiyaajun wa jalla qadbun ma xoofu nee na muflix ku ñu soow la ñëpp koy soow ngir mbaaxam xam-xamam in abana bu béralee tabbun ko ñaaw la iza naaba bu wutoo hiyaajun coow bu coow jógee ànd ak xelam xam ne na muy lijjanti affaire yi wa jàll daal di laxas dem xat bun bambu ma xofun bu ñu ragaloon manazimu sarafihi nee na woy tedd nga am manazim mooy caq luñu nas bam rafet nee na caq tedd nga am te telef bi ngi melxiti wa suu boobu xibaihi xiinu mayam yekk fi bi nga dotti soteeg doole wa naa ilu yadayhi tabig may ñaar loxom faada baawaan na wa suxu qalbi nayu xolam xaada ngis na ki nayul wa xelfu saqaihi weenu tabem yoxtal ba dañ koy rat waxin la wa zahabu iyaabihi nee na wurusu waxandeem yoxtal ba dañ koy giiroo ñëpp a bokk man la fa képp koo xam dafa ñëw participer lefoo ci mbooloom kooku falaje gañe na wa xalaba mu not ay moromam wa taajir baabi ki samp boutique nag ca buntu këram nag kooku jalaba ñoddina alal wa xalaba mun a xaate ka fa fegu na an hët mi bariin ki mësul toraxal ku sedd foo dara wa bari amu sedd wi ci min dana si xawiñ ci tilimu aji bew ki mësul bew wa xarana mu lënkale na boole na nag liyaanahoo ca neex dertam ka bi isin tedd nga wa naka bu mu jadd an mazhabi kazin sori ngiru ku nay laysa bi wasaabi nekkul tabaakoon inda nuhzati sarri ci occasion ay bu accès du tabaka daal de bal yaafu day fegu ay fata barin ko fegu waaju baax fa li zali moo tax yu xabu ñu sopp ko wa yastaxaqu ñu yayale ko afaafu ak fegoom ñëpp nee na dafa fegu saafan bi si ngir ca fegu ñu am ci moom fu lu baa bu xoo xelam mi xalaabu naxkat la kum bëgg a nax mën na la nax foo jaar bu la bëggee enquête sax il faut nga wax te du la sonal axlaaqu ay jikkoom xoron dañoo leer nañ ñi tarif day melxati wa fooxoo fettam fooxu dafa fëll waxin la isa naadal too boo concours ak moom xalaabun mooy gañee su joxoon ko simple ay jikko la yées sur day bég di ree wa soo talaafin borom dabaatal in xafa bu defee ay rëcc ci xelun xaritam léppay rafet walay su yurtaabu kenn du sikk sàkk bi xaq yi ci côté ñëpp ko wóolu laa baaxilu nekkul ko nay bal basilun yullikatu alalam na da koy joxee xërxun tixët la bu ne tixët ma dafa baax comme gis yaakaar da ngaa baax isa yoxtar buñ ko xaaraanee bar su ndey génn laa yeli mësu koo fare ginnaaw baabun buntu du tëju mukk ngir daw bañ a joxe in adda bu mattee aslun bekkoor fala day damm xarba idaatihi ñëw ka mattam ba bi manaa bihi ci wuutu ga mu wuutu matt jamono fan xatta daal di yattu ba dootum daggati mu ni ci moom naabun sellu jamono wa jadirun aji yey la bi man ci koo xam ne labba am na xel wa fatana mu muus wa xarba moo xam dafa jege wa satna wala mu sori an azana mu toroxlul
li xarii zaman ki nga xam ne mooy sangu jamono wa jaabiri zaman ki nga xam ne mooy lan réparé ak lompoñ handicapé boo amee paan côté bëre moo lay réparé mos raddi dip mu nampee saddi libaanihi wenn soom xos lañ ko jagleel bi ifaadati tëhtaanihi ci baawaanu dottem day may rek na asa siiw na yëkkatiku na wa farraja mu wuññi problème mu gaay yi wa daafar mu jaxasoog nit ñi fa abhaju bégloo ko ne wa naafar mu fañ loo jikko yu bon yi fa azhaju mu dérange ku bëggul a baax moom am nga problème fa amu dellu bi xaqan ànd ak aq boo xam ne ab laja jolli na cër boo xam ne jolli na at aba sonal na man seeli ki ko nar a wut ay bi commandant wax xorre suñu tagg ko is husa bañ ko gësamee wa bële ñu natt ko wa tawaju mu ndëppoo ko mbaxana buur sifaatihi ay jikkoom bi xob bi ofaati ci sopp ñi koy xaaraan si kon fa laa xalaa yàlla bu mu weet za bahjat ni borom taar yem te du di tàlli zillu xis bi keru naataangeem fa innahu barn ku baax la bi man ci koo xam ne anas dafa wettili koo daw as suuf bihi leeru jubam zaana rafet na mazaya tarfihi ngëneel xolam bi zarfihi ngëneelu xolam bi lëb si xaw fi rabihi ci làmboo ragal boromam kon yéen na bégloo Seydina sunu sang bii di commandant faw suhoo texe gi mu texe gañe gi mu gañe bi ma faaxira ay puukare ay six yoo xam te asal cosaan lañu wa jël ñu jël première wa fawtoo raw gi mu raw ay moromam bi sanaa ci ay liggéey yu rafet yoo xam ne tamat yépp àgg na wa nammat ñu siiw way laay mu dina dëppoo xurba xadaratihi jege teewaayam xawsu reqihi xettalu njaamam koo ko jege rek gore bi xasin ci cër min xoswatihi ci lan ci jege ko ku ko jege rek am nga sens fa innahu kii ta lii du nabin ku ci saanu ak càng la lii du lu bees wa saredu jet bin aji dàq bekkoor la fu mu nekk bekkoor dafa am wa jarihun wa bin ku ñu yàgg jëm ci tolof jamono yoo xam ne asara jeexital na moom fa yëgatul dara dégg nga lépp yomb ci moom parce que yàgg na am ay nattu wa nazimu xalaide aji nos la ay way yoo xam ne dafa rafet comme caq te sayar yoo xam ne siiw nañ fu ne lay dem ñëpp di ko jàng isa jaas bu waajee li xutbatin pour xutba ji ci jumaaje falaa yujud duñ gisati qaa'ilun benn waxkat su ma xus wàññi wax xus di muy fasaaxa sama foofee baaxilul comme baaxi lay doon ci dotam fi na xabara bu firee xool na nga ne lay xibaroon wér ne la ci rafet numéro yu ñu daamine waqil te nga jortu ko riyaadul muy dër boo xam ne xat namat màgg na haza kii di wax ak yow nag su ma sir ba xoon naanam ba doon xot-xot la amul sax ndox moom naan day nga caatoo rek waxootuhoo dundam xar doon bor la wa falaxoo subaam xasaxun lëndëm la waxin la wa jël baabuhoo jàllaabeem xalaxun rapp na waxat xalq dafa tiit li ta wax wari xarimin ngir naqari deratu ba aji ko lebaloon xaas min kuy xuloog moom yestaxisoo mu koy soññi bi xaqin ci àq boo xam ne laasimin da ko war léegi nag fi en man na bu fekkee xéewale na Seydina sunu sang bi di commandant bi kaf yi ci feg waa ji bi xibaati kaf yi ci mayu tenxam te wasax dana rango bi maj din tedd nga boo xam ne faaxa kawe na ay moromam wa ba amu dellu bi ajjiri fakkiin ànd ak yoolu ku ñu yewi min wasaaxin mu jóge ci jëng laa xalat yàlla bu weet sajaa yaa xuluqi way baaxi jikkoom tarfidu di xont saa ima barxi képp ku sentu mel xam waxin la bi man ni rabbin ci xéwalu borom bi nga xam ne azaliyin amul fu mu commencé borom bi nga xam ne xayin day dund abadiyin amul fu mu yem wasalaam li may lettar bi xaal xaaris nee na falamastasaf ba mu seetloo al amir commandant bi la aliha wursu duray lettar bi wala ma xamu seetlu mu gendee ko assuré secret bi al mooda bi ñu dénk lettar bi fii ci lettar boo xam ne araf bi tomb la bee du am tomb aw waasa li dégle fi la xaas ci saasa bi xadaa i day nii nañ fay sama bor bi ci keesu gouvernement bi keesu tribunal bi nañ fay sama bor wa fasala mu daal di séparé bayna xasmi wa bayni sama diggante sama xulawaale ba ne ko nag kii boo ko jegee di fenn fay na la sa bor
bul ko xeeloote sax dinaa la tëj xeeloo rek su ma istaxla si topp mu daal may jagoo li mu kaasariti pour dolli mbooloom ni ma yow bu ma sori kaay fii na buur ba defoon yonent yàlla Yuusuf waxta sa ni mu jagleel ma bi asarat yi ngëneelam lépp lu muy joxe man la taamu beral ma loxo de fala bis ma sax bit as si ne na quelques années an amu di xeewu fii diyaa fati ci ak ganaleem waar tox may for fi rii fi fatihi ci naataage yërmandeem hatta isa xamar ne ba muur ma waxi bu ay mayam li ma am ci alal li kenn xamul nu mu toll wa ataala daal di guddal say li sama mbicc zahaba wuru sami waxin la bantala taf nag laa yaramtaloo nag fil irtihal ne ko damaa bëgg ñibbi sama réew na mën naa sama mbokk ndeysaan mu ne ma léegi yow kon man nga dem alama tara ànd lañ gis ni yëpp min xusnil xaali ci rafetu situation xaali ne na fa xultu lahum ma ne ko sukra ñu ngi sant li man buur ba nga xam ne atta xalaaka moo la dogalal liqiyaana samhi taj dajeeg waajo tabe alkarimi ta baax wa an xasaka ba mu xattali la bi ci moom min doxatatal xarimi ci bund xalatu waajo xam ne ku leble la bund xalatu waajo la lebaloon fa qaal mu ne alhamdulilah ñu bokk sant yàlla ala saadatil jadi ci taxe cër wal xulus ak mucc min al xasmi ci xula wala al aladi bu naqari dara sama xaal mu ne ma xaaris man ko naam mu ne ma ayuma ahabu ilayka lan moo la gënal an uhziyaka ma may la min al ataay ci alal ji aw udhifaka wala ma may la bi risalati raxtaay leetar bu fettaaw bi ah kon de alal ji bar na Abu Zayd mooy dem ba propose ndax ma may la alal wala déet fa xultu ma ne ko yow imla u risalati ndeysaan xaaris dafa bëgg xam-xam ne ko dicté lettre bi ah bu ilay moom a gënal xam nga ni yow ay waay ki moo gore fa xaal mu ne ma wuhuwa lettre bi dicté la lettre bi wa xaqika giñ naa ko sa àq ni aqafu ali bu gën a oyof ci man de ndax fa ina neex la tama mayee loo xam ni yàlla ju day dugg fil azan ci nopp yi ahun moo gën a yomb min nihilati ma maye loo xam ne yaxruju day génn minal ardaani ci poos yi de sama ka addu waaye nag dafa mel ni moom ani fa jomb naa def loolu wastax yaa mu am kersa fa jamaali mu daal may dajaleel benn risalati diggante leetar bi wala xose ak xaalis ba may ma xaalis jox ma leetar bi fa fustu ma teqi min hu ci moom bi sëx me ni ñaari cër wa fasultu an ma teqale ko moom ba xun may na am ñaari koom-koom wa ubtu ma dellu ilaa watini sama réew xariral ay nii du ko sedd xol bi maa xuus ca la ma laq ne risalat ci leetar ba wala ay ni ak xaalis ba